ci weeru février bi ñu génn am na benn lakk bu doy waar bu amoon ci dëkk bu ñu naan Suntu Kolon ci ñaar fukk ak juróomi sàq yoo xam ne lépp lu ñu bayoon ba góob daal di ko fay denc daanaka ndépp laa di raaf nekk dóom waaye itim ba tey ci li nga xam ne moom mooy jur yi ñu doon yar ci kër yi sax lu ci bëri daanaka dafa mujj daal di lakk ba jeex tàkk. seetlu ni dëkk boobu diggam ak caserne bu sapeur pompier bu Kédougou toll na ci téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti kilomètres jafe-jafe yooyu ngir am ndox ngir fay lenn ci lakk yeeg day yi am tax na kii di maire bu Sabadola daal di yuuxu wàllu ngir ñu jàppale leen ñu am caserne sapeur pompier. caserne boobu dina tax bu amee ay dégâts comme des incendies comme yi ñu intervenir à temps parce que nekk ba Kédougou fële bon balaa ñuy egg fii dina jël benn temps boo xamante ne bon dégâts yi foofu la ñuy gën a ëppee. suuf bu màbb bu amee sapeur pompier dina en tout cas dina wàññi doole dégâts yi donc loolu moo tax mu am solo fii ci département Saraya. ñu ngi gërëm président de la République. parce que jël na benn décision nee na dina ériger en tout cas région Kédougou en métropole d'équilibre loolu bu amee en tout cas dinañ am en tout cas benn soulagement bu rëy. ndimbal dikk na lu toll ci ñaar fukki tonnes ci wàllum mboq fukki tonnes ci wàllum ceeb ak junniy litre ci wàllum dëwlin lu toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk juróomi matelas ak itim lu toll ci fukk ak juróomi million ci sunuy koppar ñu jëndee ko ay fëgg jaay ak ñeenti tonnes ci wàllum ciment ak ay ndimbal yoo xam ni soxeekoo na ci mairie bu Sabadola ak ci Sabadola Gold Operation loolu lépp na ngir jàppale ñi nga xam ne dañoo loru ci lakk boobu nga xam ni amoon na ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février bi ñu